gis nañu Sadio Mané lu muy def ci village am maanaam tabax na fa benn hôpital may ko gouvernement bi fan itam dafa signé benn contrat bi nga xam ne dañu war a samp foofu benn station d'essence lan ngay wax Sadio Mané. waaw Sadio Mané dañ koy féliciter rek déjà il nous rend très fiers par rapport ak li muy def Liverpool donc li ñuy am rek mooy gën koo ñaanal parce que du Bambaly dong la ko defal Sénégal la ko defal. bu ñu wax Bambaly mun nañu wax Sénégal parce que xëy na hôpital bi Bambaly la nekk mais nañu wax Sénégal parce que li mu def nii ñëpp la ko defal parce que boo demee ci hôpital bi waxuñu ne waa Bambaly rek ñoo fay fajo man mun naa ne Sénégal Sadio Mané monument la fi. exemple la parce que ñëpp bu ñuy xoolee lu mu def joueurs yu bëri nekk fii tamit xam nga xool copier ci moom ku si nekk tamit xam nga copier ci moom sa localité mais vraiment loolu mooy développement loolu mooy développement képp koo xam ne am na loo xam ne yàlla dimbale na la même bu doon boo nekkul footballeur sax bu la yàlla wërsëgalee da nga ko war a partager ak jaam yi parce que moom vraiment il a bien fait. bu doomu aadama di def lu baax rek war nañ ko sant di ko gërëm parce que bëri nañ ay sénégalais yoo xamante ne am nañu moom loo xamante ne amu ko sax mais action bi quoi ngay xool quoi moom lu muy def ci kaw vraiment sénégalais yëpp war nañ ko sant di ko gërëm quoi parce que lii la ñu soxla ci doomu aadama boo xamante ne buy gëstu askanam quoi. jullit loolu rek la mënal moroom ma dem ba tane ko xam nga di ko dimbale di dimbale ay doomu aadama di def lu baax seen dëkk suñ ci amee yu mel ni mil yu mel ni moom rek dëkk bi avancé. booy bu am jom la te fàttewul gannaawam it te foyewul boppam te jullite na loolu gis naa ko ci dama koy gis ci ay vidéo xaw ma ko nag à 100% damay wax rek li nga xam ne moom laay gis daal te li muy def dëkk ba tamit rafet na li muy defal ñeneen rafet na nañ koy ñaanal nag mu yokk jëm ca kanam. gëm na boppam gëm na fu mu jógee gëm na réew mi tamit gëm na ñu mu déggal tamit ak dëkkam ak cosaanam tamit lu mu liggéey foofu noonu yaatu na rafet na ñëpp ci kontaan. ñu bëri war nañoo mën a jël exemple ci moom même ba ci gouvernement bi mu fa àndal parce que bu dee liggéey rek moom moo liggéeyal xaalisam boppam pare defaat ko ci biir dëkkam donc ñun ñuy fay suñuy impôt muy dem ci gouvernement bi loolu exemple la ñoom ñu góorgóorlu ci ñoom la ñaax rek. bëri na ñu fi jaar amaana am yi tolloowuñu mais defuñu lu tolloog seen am wala boog gisuñu ko parce que tamit nit boo koy waxal da nga koy waxal li nga xam ci moom wala li nga gis ci momme. Sincèrement parler je le remercie parce que il a réalisé une très grande chose quoi parce que le fait que mu désenclaver village am Bambaly def fa station d'essence et puis def fa lycée def fa tamit dispensaire vraiment c'est un grand pas et puis tamit dégg naa tamit am na mosquée bu muy construire foofu quoi vraiment loolu moom ku nekk xam nga répartir na tâche yi quoi. vraiment kontaan nañ ci trop aussi loo xamante ne lu ñu rafetlu ba fu rafetee waaw dañ koy rafetlu bu baax a baax parce que bu ñu meloon di Sadio Mané bu ñu bëri yoon ci am réew rek wax ma ne coono du am di waaye moom dina wàññeeku ci lu bëree bëri. man sax dama dul wax si borom barke xam nga lu may wax nit ku nekk rek daa war a am jom fas jom te boo tekkee dimbale say waajur man loolu laay digal samay doom loolu laay digal keneen Sadio bu dul dara sama doom la am naa doom yi day ne moom. chaque année lu baax leen def lu baax lu muy def foofu noonu ñu bëri mënuñu ko am na ñu ko am mais mënuñu ko mais Sadio ku ndaw la mun na ko tamit liggéey na ko tamit ñun ñëpp ñu ngi fi di daan suñu doole mais Sadio lu mu def Bambaly ak lu mu def ci région yi tamit macha allah kontaan nañ ci lool yàlla guddal fan may ko tawfeex ak wér bu yaram ak club bu mu féetee rek yàlla am jàmm foofu noonu lu mu bëgg yàlla fayal ko. monument la boo xam ne royukaay la. ñi nga xam ne am na lu leen suñu borom dénk mu nekk seen poste nañ jël exemple ci Sadio Mané. waaw citoyen modèle la moom wax dëgg yàlla de humilité mi rek déjà ñu bëri dañ ciy jàng humilité Sadio Mané rek ñu bëri dañ ciy jàng dolli ci nag ak li muy rendre à sa communauté loolu moom beneen affaire la que hôpital bi moom mujj gis nañ fi école bi moom góor gi si Dieng moom wax dëgg yàlla chapeau quoi ay jàmbaar lañ ñoom moom ay jàmbaar lañ. man dama ko naw parce que dafa def benn geste bu noble biir dëkkam bi mu ñëwee. ak nit ñi ni ñu nekk foofu lu ñuy bari mu dem di wane culture am fekk benn mango bu wadd mu jël ko raas ko di ko lekk. xam nga ñun Sénégal dañoo gaaw a beew am na ñoo xam ne bu doon ñoom la tey jii nii yóbbu nañ seen dèjà dëkk ba rek dañ fay génn dem tuuxu feneen. waaw ku nekk jox na la sa wàll quoi waaw ñu war a jaamu yàlla ñu ngi jaamu yàlla ñu war a jàng ñu ngi war a jàng ñu war a faju dinañu war faju accord ñu war a dem ak dikk quoi dinañ ñëw quoi parce que loolu moom mooy développement dem ak dikk quoi parce que station d'essence bu fa amee rek l'essentiel est que dinañ am ñuy liggéey quoi vraiment bon c'est une grande chose quoi lu mu def. wax dëgg fa yàlla am li mu fi def moom
ñëpp teg nañ seen bët mi ngi bu ko neexoon mën na nekk naneen mais defu ko mi ngi dimbale réewam fonk na réewam bëgg na réewam quoi. kenn mënul xam am na wala ñàkk na te lépp lu mu am mi ngi koy bokk ak sénégalais yi waxuma la waa Bambaly de mais mi ngi koy bokk ak sénégalais yi parce que Bambaly ña fa nekk ay sénégalais lañ. man daal lu ma koy mën a wax mooy dañ koy ñaanal yàlla. li mu bëgg ci xolam ak yéene bu mu am yàlla na ko suñu borom mottali. yàlla defal ko jàmm li mu mébét moo ko xam li mu bëgg ci xolam di ko defal mboolem Sénégal yëpp nag di ko ñaanal moom tamit nag jàmm di ko ñaanal tawféex yi waaw di rafetlu bu baax li mu def.